jaam bi nga xam ni ma nga woon ca ñoom tudd wax si dafa bëggoon ñu goreel ko ndaw sa ni ko soo ma reyalee Hamza bi ma goreel la xëyul naa Hamza waa ji dégg ko ni ko day léegi ñu leer ma dafay dinaa am sama nit dinañ ma goreel tey parce que waa ji dafa baaxoon a fecc amul boo tegoon ca ruq ba na leen ñañ biy naaw def ko fecc bi bu ko diiree dina ko yeneen ci bi comme stratège la woon keroog guerre bi kenn ku ci nekk moo xam fi ngay taxawee jabaru oto bu ngeen di dégg foofu la yeneen ci bi tànn ñu juróom fukki xaalis teg leen fa ñu leen yéen lu mën a xew leen jóge bi loolu amee ci gàttal ji bi gagné dans un premier temps waaye dañu gagné ñu ngi nekkoon ci jabaru oto parce que li leen yeneen ci bi waxoon ndax yéefar yi daw nañu bàyyi fa seen ay bagage yenn fi ñoom ñu wàcc daw di ko jëkkante pour dajale ko yóbbul ko yeneen ci wax naa la Xaalid ibn Walid tuubagul woon def demi tour ba bokkoon na ci ñu daw dem ba xool gis ni gars yi daw nañu mu reculer dellu sàll ci la ñu xaw a rey jullit dañ xaray keroog kenn xamul lu bokk na ci li ci amoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam gaañ nañ ko ba ndax ni dañ daan sol dugg ci ay boppam ku ñuy wax saxaaba bu ñuy wax Abu Ubayda ibnul Jarrah moo ko doon jéem a dindi affaire bi ko duggoon ci bopp yonent kooku bu ñu koy jéem a dindi amul pexe mu naan ko ak ay sellam ñaari sell yëpp damm ci yonent bi dawee ba sànni mu def nii mu dawee mu ni kay fa yuflihu qawmun xafdahu wajhala bihim bi mu ni xaw ma ñan de waaye ñu tuur sama deret yow ma xiyaamate xaw ma lu ñu lay yàlla